mbokk asalaamaaleykum ñu des waat ak yéen seen télévision nationale RTS jot leen xibaar yi feeru sande ci suba ak léegi ci bopp xibaar yi tey ji juróomi fan ci weeru juin ñu màggal àdduna yëpp seq ñu màggal wàllu la ñu wër président de la république jëmbat ab garab tey ji suba ca palais ba muy loo nga xam ne lu ñu rafetlu la tamit ngi ñaax nag nit ci ñu jëmbat garab ci réew mi yëpp ngir jàkkaarloog la nga xam jëm na ci wàllu coppite jaww ji. ñu téye leen ci Dakar gi rupp benn fan muy ujaatu Sénégal yi xam ne waroon dem ca Makkatul Mukarrama egg nañu démb ca Médine ñu ci ëpp nag voyages privés yi ñoo leen di yóbbu waaye nag jawriñ gu ñu denk wàllu dem beeg dikk bi ci jaww ji jàppale na leen ba ñu dem ñu ujaat yu bëri nag ñoo ngi wax rek nañu joñoon ci wàllu jëm ci wàllub roplaan yi ndax loolu mooy indi jafe-jafe at bu yàlla sàkk. ñu fas yéene rek jàkkaarloo ak waa République démocratique du Congo di suñu gaynde yi ñoom nag ci ab jongante lay doon tey nag ñu nga woon ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio ngir nag def seen tàggatu bu mujj suñu naatango François Seck dina dugg ci xibaar yi ngir nag indil ñu ci ay leeral. mbokk ñu leen gërëm leen santam bi ngeen tam seen télévision nationale RTS ngi fi topp xibaar ci ndoxteelu xibaar tey la juróomi fan ci weeru juin nag di bés bi nga xamante ne àdduna yëpp dañu koy màggal ci wàllu lënu wër président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom nag nee na tey moom jëmbat na ab garab di lu nga xamante ne rek bokk na ci ab yaakaar nekk ñu ëllëg ci wàllu jaww ji bëccëg bi àdduna si yëpp seq ci wàllu lënu wër di fàttali rek solos jon ci suñu suuf si ngir xeex wàllu la koy yàq nee na nag ñëpp nañu àndandoo ñu aar li nga xam jëm na ci wàllu suuf si ngir nag gone yi nga xamante ne rek ñoo nar ñëw ëllëg. tey juróomi fan ci weeru juin di bés bu àdduna si yëpp di màggal wàllu la ñu wër président de la république jëmbat na ab garab tey ji si suba ca palais ba muy lu nga xamante ne rek lu ñuy rafetlu la waaye moom mi ngi ñaax rek nit ci ngir nag ñuy jëmbat garab ci réew mi yëpp ngir nag jàkkaarloo nga xamante mooy jëm ci wàllub coppite jaww ji Aboubacry Kane. ci bés bi àddina bi yëpp di ci màggal environnement di jaww ji ak alam gi njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye di ci saxal fii ci jardin yi ci makkaanu njiitu réew mi ab garab mu doon ci turub scientifique am Anona Murikata ñu gën kaa xamee corosolier nara des ci taarixu palais bi. xam naa ne ci dëkkuwaay gi di palais de la république moom dina bokk ci acte yi ma gën a marqué may xëy tout le temps di gis garab bi man maa ko fi jëmbat waaye dañ ci jaare rek woo askanu Sénégal yëpp ñu xam ne li jëm ci wàllu jaww ji alam gi bëri na ci loo xamante ne am na coppite gu andi ay loraange ci doomu aadama yi moo tax bi ñu defee lii dañ ci bëgg a woowaale bépp Sénégal ak fu mu mënti nekk comme ni ñu àndee woon def journée set setal te ñun ñëpp ñu gis ne fu ñu suñu dëkkuwaay gën na set te loolu bokk na ci luy yokk suñu wér-gu-yaram ak gën a neexal suñu dëkkuwaay que nit ñi xam ne tamitam bu ñu jëmbatee garab tamit ñu ngi ci xeexu lépp luy yàq environnement. lii njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jublu ci acte bi nag doon woo askan wi ci li ni mel fépp ci Sénégal rawatina ci nawet gi mu war a doon ci ndimbalu direction de l'environnement Grande Muraille Verte ak bépp kuréel bu yëngu ci wàll wi te nekk ci gox yeeg goxaat yi ngir xeex lii di changement climatique yi. lii symbole la rek waaye bés a ngi ñëw notamment ci biir mois d'août la journée de l'arbre fekk tamit mu ngi ci biir nawet xëy na am na foo xamante ne sax nawet bi mu ngi fa déjà mais kenn ñi jàpp bés te wéyal ko nag parce que loolu mooy li gën a métti def lu baax yomb na mais dëkk ci def lu baax loolu moo jafe te xëy na foofu la suñu pas-pas war a feeñe ak suñu pastif ñu xam ne lii boo ko defee mu baax benn yoon dañ ko war a dëkk dañ ci war a dëkk ci loolu la ñu gisee résultat yoo xam ne lépp luy changement climatique ak nu ñuy sonalee di andi ay yàquteef yu bëri ci ay wàllu yu bëri ci àdduna gi mu doon loo xam te ne mën nañ ko xeex ci jëmbat garab te ñu dëkkee jëmbat garab nag ci nawet ak ci noor yëpp pour mën a xeex ak li nga xamante ne yàquteef la ci alam gi comme ni ñu ko waxee te yaakaar naa ne su loolu lu ñu soxla la ci fa àdduna toll tey ak ci li ñu gis ci conséquence changement climatique ci jamono ji.
ci yoon wi Sénégal jël ngir moom boppam ci fànn yépp programme bi dina bokk ci li ñu ciy yóbbu ci wàllu dëkkuwaay bu sell. Aboubacry Kane ñu fàttali ne njiitu réew mi garabu karasol la jëmbat daara ju kawe ja ca Kaolack ñu tuddee ko Alaaji Ibrahima Niass màggal nañu tamit bëccëg bi nga xam ne lu ñu wër ci nag lu jëm ci wàllub jaww ji ak la nga xamante ne rek moo koy saafaraal ci réew Afrique sowu jant lu toll ci fukki réew ak ñaar teew nañu ca waxtaan ñu jógee nag bitim réew ak waa Sénégal di ay kàngam seen xel màcc ci wàllub lu ñu wër étudiants yi tamit wane nañu ab projet ba nga xamante ne rek bu ñu ci sukkandikoo dinañu wàññi lépp la jëm ci wàllu jafe-jafe ci coppite jaww gi nga xamante ne rek day indi ay gàllankoor ci nekkinu doomu aadama. Claire Diop. mu mel ni waxtaane nañ fi lépp li nga xamante ni jafe-jafe la ñeel changement climatique waaye itam njeexital bi nga xamante ni da koy am si scène bi nag ñu gis fi ay étudiants yu nekk ci université bu Kaolack bu Ndakaaru bu Ziguinchor bu Cap-Vert ci ISEP yi waaye itam yeneen i institut de formation yi climaton bi ñu ngi ko amal ngir rek ñu waxtaane mbir mi nga xamante ni day am njeexital bu am solo ci dundinu askan bi lépp rek ngir indi ay pexe yu bees ci wàllu wi. climaton nag boo koy dégg dafa fekk ne depuis 2015 ak accord de Paris dafa am yoo xamante ne moom lañ jëmmal nan lañ mën a def ba ñëpp mën a jël seen wàll ci li nga xamante ne mooy li ñuy wax changement climatique nan la jaww ji soppeekoo donc ñooñu ku ci nekk daf ci war a am wàllam. ku ci nekk muy expert bi muy ko nga xamante ne maire yi nga yore wala même ko nga xamante ne même n'importe quel citoyen dafa am loo xamante ne moom la ci war a doon. participants yi nag ñu nekk ay porteurs de projet ay étudiants partenaires au développement waaye itam collectivités territoriales yi ñoom ñëpp nag ñu ñëw amal fi waxtaan bu am solo ñu saytu situation terrain bi waaye itam ñaax bu baax askan bi ci lépp lu changement climatique mbëbët li mooy fexe nuñ leen gën a doolelee ci wàllu wi. ñoo xamante ne dañoo war a booloo xalaat ne lan lañ war a mën a def ndax ñun ñu adapté wu ci li nga xamante ne moom mooy changement climatique mais également noonu lañ mën a def ba li nga xamante ne moom mooy jaww ji te ñuy wax ne température bi day yokkoo wala yu mel noonu ñu xool nan lañ mën a def daal ba ay solution yoo xamante ne innovantes pour mën a réduire impact changement climatique. Les équipes feront tout à l'heure face à un jury. équipe yi dina jàkkaarloo ak benn jury am na ay prix yi nga xam ne moom lañu sóoraale ngir sargal ñetti projet yi gën dina am nag ay critères yi nga xam ne moom lañu teg ngir mun a natt mbir moomu boole ci ñu mun ci segg proposition de solution yi gën. Donc nous allons probablement tout à l'heure aller vers une belle fête. fukk ak ñaari dëkku Afrique ñoom bokkoon nañu ci projet bi ñu indi woon nag lu toll ci juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaari candidature bi ñu tànnee ba noppi nag fukk lañ ci téye dynamique bi nekk lu am solo ndax waxtaane nañ fi lépp li nga xamante ni ñeel na changement climatique waaye itam ni ñuy taxawoo askan bi ci wàllu wi gën leen a dëgëral li ni mel di dimbali itam kilifa yi ñu mën a jël ay décision yi war climaton bi nekk waxtaan scientifique nga xamante ni université El Hadj Ibrahima Niass moo ko amal lépp rek ngir màggal ayub bis ñu jagleel environnement. jërëjëf Claire Diop lu ëpp fanweeri façon ngi garab ak it juróom fukki guy ñi nga xam ñi nga nekkoon ci stade Iba Mar Diop bu Dakar dina leen nag tulli dem nag daal leen nag jëmbataat ci yeneen i site bu mel ni pont de l'émergence muy nag lu nga xam door nañu ko nag àllarba mu duppoog nag bëccëg ba ñu jagaleel wàllu la ñu wér Ageroute nag dafa daal gis ne bés bi am na solo lool rawat na nag bu ko taarale capital bi nga xam dañ ci waaja dalal Jeux olympiques bu ñu jagleel ndaw yi ci 2026 Amadou Diallo. Ageroute daal di génne ay moyens yu am solo ngir ñu daal di mën a déjjati yile garab yu nekk fii ci stade Iba Mar Diop garab yi dañ leen di yóbbu jëmbat leen feneen fu si mel ni pont de l'émergence fii si Ndakaaru. li Ageroute di def lu ñuy rafetlu la bu doon guddi sax dinañ ñëw parce que loo xam ne ni dafa am solo donc te yeneen entreprise aussi war nañ xool ci Ageroute di def
parce que Ageroute mënoon na ne entreprise état la projet infrastructure sportive la donc nañu fay taxes yi dagg après continuer parce que daf ñuy tardel mais ñoom gis nañ que ne ay sénégalais lañ am nañ conscience citoyenne environnement nekk na seen xol. lu ëpp juróom fukki guy ay palmier waaye tamit yeneen xeetu garab dinañ leen déji loolu nag dina bokk si liy tax ñu mën a sàmm bu baax a baax lii di alam gi ndaxte li ñu seetlu woon mooy kuy tabax wala ngay defaraat bërëb da ngay daal di dagg garab yëpp yi fa nekk. ci lii nga xam ne moom la waa Ageroute def tey woo le ministère de l'environnement et de la transition écologique pàcc bi nga xam ne ñooy saytu wàllu garab muy eaux et forêt pour ñu jàppale leen gunge leen au lieu ñuy yàq garab yi nga xam ne ñoo nekk ci site bi ñu déterrer leen yóbbu leen ci site boo xam ne dinañ leen fa mën a sauver loolu lu am solo la te du bés bu nekk lañ ko def dañu choisir bés boo xam ne dafa am solo parce que le 5 juin comme ni ñu koy féetee fépp ci àdduna bi Sénégal aussi dafa am noo xam ne noonu lay féetee le 5 juin muy journée mondiale de l'environnement. Ageroute nekk entreprise bu éco-responsable maanaam buy bàyyi xel bu baax a baax alam gi buy tabax dina def lépp ngir garab yi ñu daal di leen di saxalaat ni mu waree. bërëb yooyu identifié nañ leen benn bi ma tudd sànq muy échangeur Aline Sow échangeur de l'émergence bi nekk si autoroute Limamoulaye am na yeneen carrefour yoo xam ne aussi identifié nañ ko carrefour Abass Ndao ak yeneen site yoo xam ne tey espèces yi ñu identifié nga xam ne toll na si lu toll si ñeent fukk wala juróom fukk yooyu yëpp si fan yi di ñëw dañuy continuer opération bi nga xam ne dañ leen di dindi yóbbu leen fële. Ageroute ànd si ak waa Eaux et Forêts ak yeneen partenaires dinañu jëlee lu ëpp fanweeri espèce garab fii si Iba Mar Diop daal di koy déplacer defar ko ba mu baax yóbbu ko jëmbat ko si yeneen di bërëb fii ci Ndakaaru. Amadou Diallo jërëjëf mënuñoo wax ne mbënd du am waaye nguur gi na def kéem kantanam ba jumtuwaay yi nga xamante ne rek mooy ngàcc foos yu ndox bu taw yi yëpp jaar yoon jawriñ gu ñu denk wala hydraulique ak assainissement demoon na nemmeeku ji yenn barab yi nga xamante ne rek mbënd mi da leen faral di sonal jamonoy nawet Abibou Mbaye. inondation yi daa mel ni ku jàkkaarloo ab nag bëgg koo téye ci béjjén yi muy lu jafe. ndax fii ku fi ñëw ci caaro yi gis nga ni salte na lool ndox mi fi canal yi nekk mënta dem mbalit mi fees fi dell ñi nga xamante ni bi ñoo fi takk seeni jur ànd ak askan wi canal yi ndox yi lépp doon benn waaye nag mu mel ni buñ ci jugul bu nawet bi ñëwee tawagul naam waaye canalisation yi fi nekk ci boppam ndox mi daanaka mënagut a dem. ci Thiaroye Gare gis nañ fi benn problème mu ndaw boo xam ne ñu ngi ñaan ministre bi ak les services techniques ñu xool le plus rapidement naka lañ koy mën a saafara parce que canal bi nga xam ne dafa jóge ci hôpital bi traversé li nga xam ne moom mooy tali bi nekk ci projet Ageroute bi dafa am benn blocage te loolu suñ ci jëlul ay matuwaay nu mu gën a gaawee su tawoon tey dana poser ay problème moo tax ñuy ñaan nguur gi di ñaan aussi autorités yi nga xam ne ñoom ñoo gérer le problème des inondations le plus rapidement ñu def ci li nga xam ne moom mooy ay jéego sinon buñ ko deful bu tawoon tey rek dina poser ay problème muy ay jafe-jafe yoo xamante ni bii am na liggéey yu ñuy def sax ci wàllu tali yoo xamante ni jàpp nañu ne bu tawee dina indi ay jafe-jafe ndax amul fenn fu ndox mi di jaar. gannaaw zone de captage ñu dem ci yeneen i barab yoo xamante ni fu ci nekk inondation yi daan na fa am te ba fi mu toll nii askan wa fa nekk jaaxle nañu lool. 2005 bi muy njëkk di taa man mu ngi ma fekkoon ma dëkk kër gi ñuy wax kër Mbar Sarr ma loué fa waaye damaa yeewu bi ma yeewoo samay tànk dama ko wàcc ci ndox kon xam nga loolu yàgg na 2005 ba léegi waaye actuellement nii ñuy wax depuis 2005 ak 2024 bii moment bii tam bi nii yegg nañ ci su tawee plus de cent et quelques kër yoo xamante ni si wallahi al-azim ci ndox mi la ñuy nekk. ñun li ñu bëgg mooy problème boo xamante ni si dañuy wutal canal boo xamante ni si solution définitive lay nekk ndax sunu kër yëpp yàqu na man am na ay weeri koor yi jàll yu baree bari yoo xamante ni si man ci ndox mi laay doge ci laay xëdde ci laay def lépp di ci tëdd ak samay doom yu ndaw xam nga loolu metti na. boo ko seetloo am na fenn fu ci nekk site yi ñu ngi fay liggéey am ay engins yu fa nekk. di ay machine di jël mbalit mi ci biir ndox mi di ko génnee. Diamaguène Sicap Mbao bassin yi ngeen seen li fi nekkoon ci mbalit jéggi na dayoo waaye nag ñu ngi koy curé mu mel ni kon ren ji bu tawee rek dinañ xam dëgg-dëgg seen njariñ waaye nag loolu lépp mel na ni askan wi ñu ngi ko doon seetaan. góor gii di Mbaye Diagne moom mi ngi dëkk ci jàkkaarloog unité 16 bu Parcelles Assainies Kër Massar moom nag mi ngi artu. fu mu ne nii bu tawee
ce qui est sûr mooy maanaam bassin bi dina am problème parce que suuf si ak ndox mi yëpp dinañu ñëw feesaat fa léegi après la ñuy doog a jóg or ko nag avant la ñu waroon a jóg yeggali liggéey bi quartier maanaam flottant bi aussi dañ leen fàtte daanaka si maanaam liggéey bi parce que presque maanaam parcelles yi la ñu privilégié te dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk donc kon bu fekkee ne maanaam def nañu maanaam liggéey am na ay bassin yoo xam ne laalaguñ ko dañoo gas rek bàyyi ko noonu muy créer ay danger ci quartier bi yooyu yëpp daal maanaam liggéey bi vraiment bu yeggee maanaam dana baax mais actuellement nii moom bu nawet ñëwee mun nañu am ay maanaam problème. mboolem entreprise yi nga xamante ni ñooy liggéey ci site yi kenn ku nekk yaa ngi baral sa loxo ngir inondation yi bu ñëwee mu oyof lool ci askan wi ministre hydraulique ak assainissement ñoo gis bu baax liggéey bi ñu fi def. nee naa leen fii ak fukki fan ak juróom. fépp foo xam ne joxe naa fay instruction danaa fa delluwaat xool ko. li ñuy éviter mooy mbir mi ñëw jafe-jafe am fekk la ñu waroon def defuñu ko ñun la ñu war a def lépp danañu fexe def ko li ci des nag ci loxo yàlla la nekk ndax doo leen ñu dégg mukk ñu ne leen inondation du fi am ren mënuñ xalaatuñ ko sax parce que bi ñu ñëwee léegi ñaari weer buñ ko ci tegee dinañu dugg ci nawet li ñu waroon motali ci liggéey te mu nekk suñu loxo danañ ko def loolu garanti nañu ni incha allah dana nekk. waaye comme météo dafa ni ay phénomène extrême mën naa am xam nga loo defar boo jékki-jékkee 125 wala 150 millimètres ndox wàccandoo ci benn waxtu dëkk bu mu mën a wàcc ci àddina di nga am jafe-jafe. li ñuy fexe mooy bu amee itam fekk ñun liggéey nañu ba ay waxtu buñ ci toppee ndox mi am fu mu jaar dem ndox tant que mu ngi am fu mu jaar lu mu yàgg-yàgg dana dem yoonam donc loolu mooy li ñuy liggéey. ci wàllu mbënd bëggatuñu rek nawet jot ñu daw fattar ñi ñaari caniveau defar ñaari kii. lii ñuy defar ci ay station di ko liggéey dana continuer leneen li nga xam ne ñu ngi koy def ci canalisation danañ ko def waaye danañ am solution yu structurante yoo xam ne day dem ci fanweeri at juróom fukki at ñu régler ba nga xam ni dootul am at mu ne ngay ñëw def la même chose. parce que li ñu dugal ci inondation ci alal kenn xamul nu mu toll gis ngeen ni fukki at yi génnoon ñu ngi wax projet boobu nga xam ni 717 milliards dugg na ci am na naam ay résultats yu mu def. mais xëy na mënoon naa ëpp foofu. mbooleem fi ñu fi dem askan wi génn nañ wax li nga xamante ni moom la ñu yëg jamono bii nawet bii waaj a ñëw muy zone de captage Thiaroye Kër Massar Diamaguène Sicap Mbao ak sortie 10 bu autoroute à péage fii armée bi mi ngi fiy def bassin bu mag ñàgg Kër Massar Sud Kër Massar Nord ak feneen ak feneen muy ay sites yoo xamante ni sites yu bari ndox la inondation yi di leen sonal te askan wi di xaar ñu indi saafara. boo xamante ni dina sax dàkk. jërëjëf Habibou Mbaye Kayor di ñetteelu patrouilleur bu marine nationale agsi na ca base navale amiral Faye Gassama nag am na jumtuwaay yu am solo ci wàllub xarala mu ñëw nag fekk si ñaar ñi ko fi jiitu muy Waalo ak Ñaani mu bokk nag ci la nga xamante ne rek dafay wëyal liggéeyub marine nationale Ndeye Coumba Ndiaye fekke woon na ba ñu koy teeru. ci teertu patrouilleur Kayor. état-major bu marine nationale contre amiral Abdou Sène daal di koy jiite OPV bi nag mi ngi ñëw mottali ñaari patrouilleur yi di Waalo ak Ñaani. gaal gi gaal marine nationale moom la ñuy tuddee ancien royaume Kayor di royaume bi amoon maqaama si guddaay mën nañ ko xayma ci juróom benn ak ñaar fukki mètre yaatuwaayam mat na juróom-ñeent ak genn wàllu mètre bu yebee ba fees bato bi mën na egg ci juróom-ñaar fukki téeméer tonnes bato bi tamit am na autonomie en mer maanaam mën na toog géej lu mat ñaar fukki fan ak juróom sans mu soxla dem terre fenn pour am ravitaillement bato bi tamit mën na daw lu tolloog ñaar fukki junni kilomètre sans mu taxaw li ko gën a may loolu nag mooy gaal gi mën na daw sax te du soxla carburant. le Kayor nag comme yi ko jiitu am na ab système mu armement bu mucc ayib am na itam ay canon ay missile ak lépp loo xam ne mi ngi jëm ci wàllum xarala yu bees yi jumtuwaay yi ak gànnaay yi mu am dana tax ba mu am doole torop. bato bi dafa ngannaayoo ay ngannaay yu xarañ ngannaay yooyu nag boole nañu
ay canaux boole ay missiles ak moyens de détection ak ay moyens de communication yu ko tax mu mën a jokkool ak commandement bi fépp fu mu mën a nekk ci géej gi. boo xoolee mën-mën boobu ci wàllu combat nga yokk ci bëgg-bëggu équipage bi ci wàllu aar kaaraange réew mi ci géej da ngay daal di am bateau boo xamante ne bépp agresseur def koy sooraale balaa laataa muy laal moomeelu Sénégal wala yaakaaru Sénégal ci géej gi. patrouilleur Kayor dina dem ci géej gi nga xam ne moo di bu Sénégal ngir mën a doxal mission wu marine nationale. Waalo ñaani Kayor ñetti OPV yi ba ñu leen di tabax ay officier marine nationale ña nga teew. objectif bi nag mooy fexe ba kàngam yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal ngir mën a def wàllum entretien ak maintenance bi patrouilleur yi soxla. navire yi ñëw nañ ak pièces de rechange yu bari yoo xam ne yooyu daf koy soxla ça veut dire au fur et à mesure navire bi di fonctionner pièces de rechange yooyu mooy tax ñuy mën a di def ay réparation di mën a def aussi yenn entretien yi aussi mën nañ wax ni équipage yi aussi domaine boo jël formé nañ leen si donc formation yu poussé yoo xam ni ak navire bi daf ko laajoon donc yooyu mujj na leen ko jox te yooyu mooy permettre que ñoom voilà yenn compétence di leen ko mën a def si biir bateau bi pour toujours navire mën a disponible. ñetti patrouilleurs yi nag ba leen marine nationale amee dana tax ba kàttanam daal di yokku ak itam daal di yombal liggéeyam équipement yi nag nga xam ne dañoo mucc ayib dana mën a fexe ba marine nationale daal di gën a yokku ci wàllu web. jërëjëf Ndeye Comba Ndiaye la ñuy nag duppee waajal nawet si wal nañu ko ci département bu Guédiawaye Pikine ak Kër Massar ñëpp ànd booloo nekk benn di xàccandoo ci dóorandoo ngeen nag dàq fi lépp la aju ci wàllub mbënd mi Kaltum Gueye laay. ndoxu tawu daaw yi nag am na ba léegi ci yenn quartier yoo xamante ni boo fa demee da nga ko fay fekk rawatina nag ci banlieue bi lee ngir nag lu ni mel daal di dañu amati am na ab campagne boo xamante ni dañ ko daal di taxawal daat koy duppee waajal nawet lii nga xamante ni moo ci yees nag mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi ñoom lañ ci jiital. bu nawet jotee ngeen génn ni waajal nawet ñun da ngeen di dalal suñu xel da ngeen di xaar souvent état ñëw pour am lu mu leen defal waaye ndeke solution bi li ëpp mu ngi ci seen loxo ndax bu ngeen demee ba li président wax barki démb ni appropriation communautaire bu mbënd amee avant sapeur pompier di yegsi yéen a nekk ci ndox mi avant ADM di ñëw yéen ak seen njaboot yéen a nekk ci ndox mi avant ministère di yegsi ak ay kuréelam wala ONAS yéen a nekk ci ndox mi yéen gox yi yéen a xam fi ndox mi di taa point bas yi yéen a ñu ko gën a xam fi am jafe-jafe yéen a ñu ko gën a xam kon yéen a la première solution avant ñun ñu ñëw di ci topp di ci indi matériel wala ñu ciy indi beneen xam-xam au plan technique. xam-xam gaa baax na ci wàllu inondation moyen matériel baax na ci inondation jumtuwaay yu doy nit ñu bari baax nañ ci inondation waaye lu ëpp doole ci inondation mooy les communautés mooy les quartiers mooy waa koñ bi ku ci nekk xam ni lii du wàllu état sama wàllu bopp la ndax ndox mi nga xam ni. ngir nag daal di gën a dëgëral boobu liggéey lii di bira daal di nay juddu muy nag ab brigade boo xamante ni dañ ko indi rek ngir mu gën a mën a taxaw askan wi ci lu gaaw a gaaw. ces brigades lu leen tax a jóg mooy quartier boo xam ni am na jafe-jafe bu tar ci wàllu inondation ñu jóg ñëw jàppale quartier boobu ba mën koo dimbali ci nu muy tàqalikoo ak ndox mi waaye balaa ñuy àgg ci hivernage ñoom ñooy nekk le groupe technique qui va soutenir les communautés dans l'identification des actions à mener dans chaque collectivité territoriale. ngir nag xeex lii nga xamante ni moom moo di mbënd yi nag daal di am réussite biñ ci xaar dafa laaj ay moyens yu dëgër. Sénégal nag tàmbali na li nga xamante ni moom moo di utum koppar yooyu lee. bu yàggul rek lu matagul ñaari weer signé nañ benn convention de financement boo xam ne mi ngi toll ci 142 milliards li ko tax a jóg mooy lépp luy jiital caaro yi kaw
depuis Sam Notaire di Wakhinane Nimzatt ak aussi di Yeumbeul Sud Yeumbeul Nord ak Keur Massar que balaa lu mat ñaar ba ñetti at ñu def fi lu ñuy wax réseau d'assistement des eaux usées réseau boobu comme ni ma ko waxee dina mat à peu près 142 milliards dina toll si 340 kilomètres de réseau lu mat 34 000 kër dañu raccordé à l'égout daf aussi ay station de pompage yu toll si ñeent fukk ak benn usine d'épuration te loolu banque mondiale moo koy financé te nee nañu sax suñu dawalee tuuti lu mat ñaar ba ñetti at lépp lu jëm si Malika ak si ba Jaxaay dinañu doxal yeneen 64 milliards. ñii di waa ONAS ñoom ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllum assainissement nag jug nañ taxaw tem ngir daal di gàttandu lépp loo xamante ni rek dafay indi lii di mbënd liñ ci jublu rek mooy am nawet bu barkeel te duñ ci dégg benn inondation. jërëjëf Kaltoum Gueye laay ñeenti téeméer ak juróom fukki milliards suñu koppar mooy koppar gi Sénégal nag daloo ci émission Eurobond naka talaata bi muy nag lu nga xamante ne rek tax na ba Sénégal nekk ñeenteelu réew ci réew Afrique subsaharienne nga xamante ne daloo na yooyu koppar Aminata Mbengue Fall Ndiaye. Sénégal am ndam lu rëy ci li nga xam ni moo di émission Eurobond bu atum 2024. ñu am ci koppar bu toll ci 750 millions de dollars buñ ko nattee ci suñu xaalis mu toll ci 450 milliards xibaar bi nag jóge ci plateforme d'information financière Bloomberg koppar googee nag réewum Sénégal mën ko fay ci diirub juróom-ñaari at fii ba 2031 ci ab taux bu 7,75%. ak opération bi Sénégal day nekk ñeenteelu dëkk bu Afrique subsaharienne bu accédé ci marché eurobond ren ji gannaaw Bénin Côte d'Ivoire ak Kenya ci fàttali émission obligataire internationale bu mujj bu Sénégal def nag ci atum 2021 la woon boobee ñu dajale woon koppar bu toll ci 775 millions d'euros ñu natt ko ci 508 milliards ci suñu ko koppar ak benn taux intérêt bu toll ci 5,375% ak maturité finale bu toll ci 16 ans koppar gi nga xam ne nag dajale nañ ko muy feddali rek kóolute gi nga xam ni investisseurs internationaux yi am nañ ko ci Sénégal waaye itam di dëgëral taxawaayam ci li nga xam ni moo di marché financier mondiaux. jërëjëf soxna Aminata Gaynde 2000 di nag màggal ñaar fukki atub guichet unique am ñu si waloon ko ñaari fan ci weeru juin 2024 mu jaar ci yoon bu gudd nag bëri nag ay joñantil màggal gi nag dafa tombé jamono gi nga xamante ne rek di jëm ci wàllu xarala yu yees la muy nag bëgg-bëggu gouvernement bu bees bi nga xamante ne rek daf ko bàyyil pàcc bu am solo Lamine Fall Ousmane Ndoye. Orbis suñ ko waxee nag système la boo xam ne lépp lu jëm ci xarala yi dina ko wàccee ba nga xam ni du nekk lu diisandi ci ñi nga xam ni ñoom ñooy jënd ak jaay ci biir réew mi jëmale ko ci biti 2004 nag lañ ko teg. bu njëkk formalité yi nga xam ne moom la opérateur yi war a def balaa ni importer te formalité yooyu nekk ay formalité yu am solo ci wàllu protection consommateur bi da nga waroon dem ak sa tànk di dem fu nekk nga déposer le matin. nga jëli ko le lendemain nu jox la tampon bi nga demaat feneen loolu yëpp bu nga ko daan natt jamono yooyu daan na nekk juróom-ñetti fan ba ci fukki fan bu guichet unique bi taxawee loolu yëpp nit ki mën na ko def léegi ci benn genn wàllu fan te tamit du soxla muy déplacé wu mu nekk loo xam ne nekk na jéego bu am solo. Douane nag suñ ko waxee ñoom seen suba lépp rek ñu ngi ko tënk ak Gaynde 2000 ngir lépp lu jëm ci xarala yu bees yi ñu mën ci sukkandiku. Orbis nag boo ko waxee mooy plateforme la boo xam ni day réunir toutes les parties prenantes yi nga xam ni ñooy intervenir dans l'importation transitaires yi banques yi assurance yi douane ak vraiment services yi nga xam ni yëpp am nañu documents yi ñu war a délivrer dans le cadre du dédouanement. Orbis nag buñ ko waxee mooy dajale lépp ci benn xarala ba nga xam ni kiy jënd kiy jaay wala ki yor ay yitteem soxla na ko mu fekkandi ko fu nekk accès bi nekk lu démocratique. Gaynde 2000 nag taxawaayam daal dana jox nag pas-pas ak yitte yu bees ñi nga xam ni ñoo lëkkaloog moom ci wàllu xarala yu bees yi ñu naan ko digital. Orbis moom comme bokk na si mooy ñeenteelu guichet unique bu nu taxawal ci àdduna ñaar yu njëkk yi ci Asie la ñetteel bi tamit nekk Île Maurice. nekk na modèle bi nga xam ne comme technologie internet la nga ko taxawalee dëkk yu bëri ñëw nañu xool ko fii
waaye jamono bi nii wax mun naa wax ne daal ci lu ma gis yaakaar naa ne Sénégal avance bu mu ci am mu ngi koy téye ba tey ndax gisuma dëkk boo xam ne toll na fu nu toll tey ci dématérialisation ba nga xam ne lépp machine ak machine nooy wax. bu ñu waxee Orbus nag wax tamit Gaynde 2000 ñaar fukki at la ba léegi mi ngi taxaw di liggéey ci wàllu xarala yu bees yi ngir luñ ci mën ci jàpp mooy yëgandi rek ne amal na njariñ lool ñi nga xam ne ñoom la bokkal pàcc boobu. tey li ñu gën a am muy am solo mooy bateau bi balaa mu yegg si Ndakaaru sax mun nañu xam déjà suñu marchandise fan lay nekk liñ ci war a def lan la ak kañ lañ ko mun a commencer dédouanement. kii di Gaynde 2000 moom ak Orbus Infinité nekk guichet unique bi yi nga xam ne moom la teg ngir mën a dënn lépp luy këyit yu doon yàggal njënd beeg jaay beeg duggalante bi ci wàllu réew mi def ko loo xam ni lépp ci numérique lay tënku wax na ne li muy célébrer nii 20 ans benn pàcc la rek pour wax ne ñëpp nañu ñëw dugg ci xarala bi nga xam ni mooy Orbus ba ëllëg lépp luy dugg ci wàllu koom bi daal di jaarandi ci xarala yi te ñoom danañ ko xool saytu ko ba képp lu mu ci bëgg mu amandi ko Sénégal daal di bokk ci ñi nga xam ni ñoo koy gindi ci Afrique rawatina ci biir àdduna bi yëpp. Ousmane Ndoye jërëjëf ñu teewoon leen Dakar girub benn fan di ujaaju Sénégal yi waroon dem Makka egg nañu ca barab bu sell ba di Médine ñi si ëpp ci ñoom nag ay voyages privés ñoo leen di faral di yóbbu waaye jaww gi ñu denk wàll dem beek dikk bi ci wàllu jaww ji jàppale na leen ba ñu jël roplaan yi ba àgg ca barab yu sell yi waaye suñuy naataango yéen fa yabal nag ñoom waxtaan nañu ak ñeen ñi xam ñooy faral di yóbbu ujaaj yi li ñu wax rek mooy ñoo ngi ñaax nguur gi rek ñu joñantiwaat waajal dem po Makka gi nga xamante ne rek jafe-jafe li ci ëpp bokk na ci wàllub roplaan yi suñuy naatango Alaaji Mama Moussa Nia ak Alaaji Moussa Ba dinañ ci dellusiwaat ci anam yu mu gën a yaatoo si suñuy yeneen xibaar. léegi nag dañuy dem ba jam ñaajo ca stade maître Abdoulaye Wade fekk fa suñu naatango François Seck mi nga xamante ne rek dafay teewe daal tàggatu bu mujj bu gaynde yi ndax nag ëllëg dañuy daje ak République démocratique bu Congo ci wàllub jongante Françoise ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Adja Xama di la dalal fii ci stade bi nga xam ne maître Abdoulaye Wade lañ ko tuddee. du yàgg Françoise suñu gaynde jàkkaarloo ak waa RDC ñu bëggoon xam rek comme yow teew nga si seen tàggatu bu mujj noo leen gisee. waaw gis nañu ay joueurs yi nga xam ne dañoo am pas-pas te xam nañu nekk match bi nga xam ne moom la ñuy jouer contre RD Congo bu suba bu fukki juróom-ñaari waxtu jotee. ou bien 19h Ramata bu jot kii Rama Boy 19h bu jotee fii ci stade Abdoulaye Wade donc Sénégal dina jogante ak RD Congo mu nekk 3e journée ci éliminatoire Coupe du Monde bi ñuy fàttali ne rek Sénégal mooy premier ci poule B mais RD Congo mooy 3e maanaam ñoom ñooy ñetteelu équipe ci juróom-benn équipe yi nga xam ne ñoom ñoo composé groupe B kon nag tey ñu gis ay joueurs yu bëgg a gagné ay joueurs yu xarañ ay joueurs yu concentré surtout ndaxte xam nañu nekk match boobu dafa am solo lool ci groupe B bi parce que Sénégal moom moo nekk ci première place bi te ñoom ñu bëgg a continuer di yor première place bi. te may fàttaliku ne tamit de 2009 ba léegi ki nga xam ne mooy RD Congo ak Sénégal daje nañu ñeenti yoon mais ñeenti yoon yi yëpp Sénégal moo ko gagné loolu moo tax ñoom tamit ñu bugg a def loolu ci seen xel ñu daal di gagné match boobu donc loolu moo tax tey 15 minutes yu ñu ubbi à la presse ñoom ñu def ci seen kéemtalaay kattan pour wane ne ñoom war nañu mun a jouer match bu baax suba te gagné tamit match boobu waaye nag li ci ñuul mooy que ni xam ngeen ne que ki nga xam ne mooy Sadio Mané dafa blessé donc du bokk ci jongante bi waaye ci conférence de presse bi dañoo laaj coach bi daal di ko ne que Sadio Mané nekku fi c'est vrai que Coupe du Monde bi am na ay match yoo xam ne joué wuñu Sadio Mané joué wul match yi ci Coupe du Monde bi joué wul tamit ay match fii ci stade Abdoulaye Wade waaye nag suba comme match bu am importance la nee na que moom il compte en tout cas si yeneen joueurs yi nga xam ne ñoo nekk ci tanière bi
pour que ñu mun a wutu ki nga xam ne mooy Sadio Mané donte dina jafe torop ndaxte Sadio Mané ñëpp xam nañ ne joueur bu xarañ la ci biir terrain bi ak en dehors du terrain waaye il compte ci jeunes yi nga xam ne ñoom la indi mais nag ci continuité tamit ndaxte am na ay joueurs ñaar fukki joueurs ak juróom boo génnee Sadio Mané mu nekk ñaar fukki joueur ak ñeent ñooñu ñoo fi nekk ñoom ñëpp ñu assisté ci li nga xam ne mooy match boobu capitaine bi tamit daal di wax ne moom aussi bëggoon na que Sadio Mané fekkee match boobu waaye xam nga nit ak bëgg-bëggam waaye yàlla ak dogalam kon nag kii nga xam ne mooy Sadio Mané moom du bokk ci match bi waaye am nañu ay joueurs yu xarañ yoo xam ne war nañu mun a wutu Sadio Mané ci terrain bi. Françoise comme ni nga ko waxee rek Sadio Mané du bokk ci jogante ëllëg bi mais lan la Sénégalais yi mun a xaar ci équipe bi. waaw li ñu mun a xaar bëri na ndaxte Sadio Mané moom joué wul dëgg la waaye ñi nga xam ne ñoo doon suñu piston yi doon joué tamit ku ci mel ni Crépin moom tamit bokkul ci 25 yu ñu convoqué waaye am nañu ay joueurs yoo xam ne mun nañu joué ci domaine yëpp ils sont interchangeables ñoo xam ne war nañu mun a joué match bi nga xam ne mooy contre RDC c'est vrai que am na ay joueurs yoo xam ne tamit dañoo sonnoon lool ndaxte match seen voyage dafa guddoon torop ku ci mel ni Pape Gueye mais kooku récupéré nañ ko waaye Nampalis coach bi nee na ce n'est pas très sûr que suba ñu mun ko récupérer buñ koy récupérer tamit xëy na du dem partant waaye dina dem ci li nga xam ne xëy na mooy deuxième match bi ndaxte dimanche dañuy jouer contre Mauritanie kon loolu moo fi nekk mais je sais que am nañu ay joueurs yoo xam ne mun nañu wutu Sadio Mané mun nañu changer aussi système de jeu bi mun nañu aussi dugal ay joueurs yu bees yu nekk ci biir tanière bi ñu indi aussi ay yeneen joueurs yoo xam ne tàmm nañu jouer ak équipe bi kon nag ñooñu ñëpp ñaax nañ leen waxtaan nañu ak ñoom ci loo xam ne importance su match bi. jërëjëf François Seck xam naa dañ lay dig daje rek ëllëg incha allah. merci Adjarama jërëjëf Françoise kon nag mbokk yi bu ne saa ngeen ànd ak Ibrahima Diédhiou ci xibaar ci français ma leen di ñaan guddi jàmm salaam. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo leen indi la seen xibaar météo temps fort yi moom mën nañu wax ni tàngoor la tàngoor goo xam ni dinañu wéy di ko nemmeeku ci guddi tey jii